di nga gis ne moom wax na ne xadis bi ñu wax ne bi su yonent bi alayhi salaam wax ne Yuusufa dañ ko jox xaajub taar nee na boobu al imaamul Munayyir ak Zarkashi yëpp moom Zarkashi ak ñu bare bari wax nañ ne xaajub taar boobu xaaju taaru yonent bi lañ jox Yuusufa alayhi salaam maanaam satrul xusni mooy léppi taar yonent bi alayhi salaam lañ ko jox xaaj ba nag xaaju yonent bi nag lañ jox Seydina Yuusuf loolu li koy dëgëral mooy beneen xadis bi nga xam ne moom la imaamu Tirmisi nettali ak Daaraqutni jële ko ci Qataada ak Anas ibnu Malik radiyallahu anhuma wax ne ma baata allahu nabiyan illa xasana al wajhi ma baata allahu nabiyan illa xasana al wajhi xasana sawti wa kaana nabiyukum axsanuhum wajhan wa sawtan mooy yonent bi moo ne yàlla maanaam wala bokk saxaabi yi boobu moo wax ne ñi yàlla ñun ñëpp seen kanam day rafet te ki ci dàq kanam mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon da nga ci yéege ne Yuusuf alayhi salaam yonent bi ko dàq kanam kon xaaju taaru bi yonent bi lañ jox Seydina Yuusuf te gis nga Yuusufa ni nit ñi doon def ci moom Seydina Muhammad nag yàlla da ko jox taaru ba pare boole kook ak màggaay jalaal ak hayba ak wegu goo xam ne moo tax nit ñi duñ fitnawu ci moom bay dagg seen loxo comme ni ñu doon def ci Seydina Yuusuf moo tax kanamuk yonent bi alayhi salaatu wasalaam dara